قلبك سلما يا موجب القوم بصوت والبادي عرفت ولا شرخا وغربا ولا أراي منصور عرفت ولا شرخا وغربا ولا كمصفة المنصور في سائر الورى منصور من يكون d'abord ñu lay wax sigil ndigal ci lañu bokk maa ngi leen di fay bu baax si am tey gis ñoo xam ne ñu ngi naxar nañ am gis Guinée nit la boo xamante ne vraiment papa ñëpp la woon surtout man mi nga xamante ne maa ngi nekk papa ay boo ko gis day kaf fooree boo ko gisee gëñu ngeen nekk nit bu baax a baax donc loolu moo waral tey voilà ay da tey boo ñu doon ñëw tuuti ci jumtukaay yi nga xam ne bokkoon ngeen benn bërëb moo di Suba Actuel tey bi ñu leen ko laajee naka la nga ko tuddee premier naxar ñu ñëpp am naxar tey képp ku nga xamante ne tey yaa ngi liggéey ci yëngu rek si mbiru aar rek amoon la naxar parce que moom icône la woon si musique sénégalaise du ma ne sax seen musique sénégalaise mais ci àdduna bi yëpp parce que je pense que ne il a sillonné le monde avec donc international ñëpp la donc tey bi ñu yëgee génn àdduna ñëpp am lu leen naxar ñëpp am lu leen métti parce que nit ku baax la woon Jimmy boo ko tonton Jimmy soo ko gisee man daf may bon bu ma gisee dem parce que man doomam mooy sama xarit Maman Mbaye mooy sama xarit ay ko laa ci demee meilleurs amis donc bu ma gisee dinaa ma an sa xarit donc ñu waxtaan si ndeysaan mu xas ñu maag maman ñu xas ñu ne lañu daan wax donc mu nekkoon vraiment nit ku baax bu toog ak yow lu muy njëkk a wax reetaan kaf foo ree tooñ la xas la affaire yooyu donc vraiment ñëpp ñàkk nañ mais aussi ñi nga xamante ne ñoo nekk si Super Étoile ñoom ñoo gën a ñàkk donc may profité ci occasion bi di ko jaare toute sa famille ta Awa Gueye plus particulièrement nga xamante ne tey vraiment moom mooy jiitu Super Étoile ñun ñëpp ñu nekkoon fa donc ñu ngi leen koy jaare bu baax a baax. alors tey aussi boo ma doon fàttali ko tuuti ci yan jotaay ngeen mujjee toogandoo waxtaanee ko ki nga xam ne moom ni ko waxee ci biir bari. Je me rappelle bien Youssou bi muy joué Gambie la ñu mujjee gisee mais pas Gambie bi beneen je pense que beneen Gambie daaw man gëj nañ gisante parce que ren Youssou bi muy joué Gambie dew ma woon bu ñu gisante borom bu gisee sama borom kër Abbas goro la koy wax donc bu gisee Abbas da koy woo naan ko sama doom bi foofu kaf reetaan ak yooyu goro Abbas bi mooy wax nii rek ñu ñëwee ci dernièrement Gambie bi passé daf ko seen rek daw wàcc oto bi ñëw ne ko goro nuyu ko donc ñoom ñëpp doom lañ ma jàppee ba ci sama borom kër goro lañ ko ñëwee donc vraiment mu nekk perte boo xamante ni ñun ñëpp la affecté parce que man ci bay bi laa jugee Gambie maa ngi woon ci levée du corps bi aussi donc vraiment ñëpp am leen naxari ñëpp am waaye nag yàlla moom ay mbiram moom moo ko koy doxalee ñun njëkk la rek waaye bu neexee yàlla ñun ñëpp ay dem wuyu suñu borom donc ñu koy ñaanal fi mu tëdd tey gënal ko fi mu jóge suñu borom yërëm ko jéggal ko te tàbbal ko àjjana fi daw si maa ngi lay fay bu baax parce que temps au day sama suñu mbokk la daw la tam comme donc gëjoon nañu gisante nag vraiment gëjoon nañu gisante parce que man ça fait bi soirée yi ñu suñu ci joué donc joué ma si donc loolu moo tax gëjoon nañu gisante mais vraiment génn àddunaam bokk na ci génn àdduna yi nga xamante ne tey métti na trop si képp ku nga xamante ne tey artiste
naka nga gisee solidarité bi nga xam ne artistes yi def nañ ko bi Djiby Mbaye wuy jee sax ñu gis ne ñëpp teew nañ fi Wally Ballago Seck ba gis nañ fi tey sax bi nga xam ne mooy Assane Ndiaye benn solidarité boo xam ne gëj nañ ko gis ci nga xam ne mooy musique Sénégal mais loolu moo ñu war ñun artistes yi tey ñun lii moo ñu war bokk ndey ak baay ku sa morom am bànneex nga bokk ak moom ku sa morom am naqar nga bokk ak moom parce que liggéey bi ñuy liggéey loolu moo ko waral ni ñun liggéey bi ñuy liggéey dañu war a boole ànd bokk benn say nekk benn di jëkkatee ndoo di dóorandoo donc tey li am ni donc man lu ma rafetlu la te loolu moo war a am loolu du tey rek la war a am dafa war a am fépp du sax bu nit bi amee naqar rek mais même nit bi bu amee bànneex aussi nit ñi dañu war a bokk ak moom bu amee naqar aussi dañ ko war a bokk ak moom parce que on est une famille quoi. léegi lan nga gën a wax moom. nit ku baax la boo ko gisee bëñam ngay njëkk gis reetaan kaf fooree fu ñu toog ñëpp fu ñu toog moom ak tonton Assane Thiam fu ñu toog ñëpp da ngay reetaan rek parce que ñoom noonu la ñu mel donc c'est nit ku baax la nit ku baax te wax dëgg yàlla bëggul woon lu dul Serigne Babacar Sy dañ koy ñaanal yaakaar bi mu am ci Serigne Babacar Sy yàlla na ko fekk ci bàmmeelam ci ak seen léegi tey bi nga demee ba gis ni tey ban sentiment bi ñëpp am naxar métti parce que xajoon na fi ba si kanam waaye yàlla da mu dogal aussi amin rek ngay wax mais duñ la teelu yàgg mais lan ngay dénkaat njaboot bi nga xam ne bàyyi na leen fi ndax bokk xamoon Djiby Mbaye xam ne jàmbaax la liggéey la xamoon ak jàmmu yàlla mu bàyyi fi njaboot yoo xam ne ni mën nañ ñu wax ne dëgër nañ dëgëru tey en tant que doom di rek lan ngay dénkaat njaboot comme ni ko Youssou waxee rek ñu wax ci keroog si levée du corps bi tonton Djiby daf ne ko njaboot gi bu ñu tasaaroo na njaboot gi bu ñu tasaaroo donc ñun aussi loolu rek lañ leen di dénk nañ fexe ba njaboot gi nga xamante ne Djiby moom la fi bàyyi bu mu tasaaroo incha allah